nu ne dafa am ay ndaw yu ànd ak Ousmane Sonko nekk ci réseaux sociaux yi di xaste di ŋàññee ma wax ni ku ngeen dégg mu wax kaddu gu ñaaw ci diine wala ci kilifa diine kooku bokkul ci Ousmane Sonko dëgg la ànduma ak moom yebaluma ko santuma ko parce que ku dal ci kilifa diine dal nga ci man ndax sama kilifa la ku dal ci diine dal nga sama kaw ndax diine laa gëm dëgg la dañoo nekk nag ci àdduna goo xam ne wax yomb na ndax réseaux sociaux yi kenn ku ne mën nga xëy naan sa café daa di def photo sëriñ sangam wala photo homme politique sangam wax lu la neex waaye wax jooju mënuñu koo askanale kilifa googu parce que yégul tinul yónneewul li sëñ Cheikh Salih waxoon nag ba ñu ñëwee ne ko am na ñu lay mbubboo di def li di def laa dafa ne saa su dara fële ma war a dàqante ak weddi boo moytul dinaa yàgg ci mbir mi te dinaa ci sonn waaye ma wax ko benn yoon mu jeex wala ma baamu ko képp koo xam ne yëkkati na kaddu bu tegginiwul wax ko ci diine wala ci kilifa diine bokkul ci Ousmane Sonko ndax santuma ko yarew ma sama njaboot ci loolu